seen grand marché bi xaaral ma xool ba xam danaa gis kuy jaay surtout mu sax yooyu ma leen doon xam ne xaaral ma pause ma jege maire bi d'accord dafa mel ne gis naa ko de gis naa ko am na kuy jënd ni damay bàyyi ba mu pare ma jege ko paa bii xam naa mooy jënd voilà ñu ngi moom dañuy wóor moom ñu ngi koy peesal moom ça va sama ko bon mi fika yira nga esnge dalma nga musodo ma ko peut-être parce que ni le fane sénégalais li na sura ba faire voilà bon bol ni kelen jolli ah voilà donc awe ame ko keme flan bidu ça fait 1250 ni aju da problème ko ni jaleni sec ah jaleni voilà 2000 quoi jalen daka cani e magama ya ok nena bo bi 2000 lay jar mo gëna cher bi mo gëna cher bu noy bi voilà donc alle bet bi tan voilà nena yi len togg ba paré d'accord après mina yira la ko donc mu la ga na sura ya ma comme ça amna sané ke quoi voilà gis ngeen ko kon sax ya ngok loolu la nan situm ñi mom da len di wor ne kon mom nena bo bi mo gëna cher bu nooy bi mooy bu bees tax bi nga xam ne moom boobu ngay xëcc di taaw yi Cissé ñi sant si la ak Québec Touré ñu leen jël ci sax yi surtout mi ngi dafa mel ne baax na de